فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sëriñ bi Cheikh Ousmane boobu di ko ziyaara bu baax di ko ndokkeel di ñëwaat rek tey ci ay questions yoo xam ne bëgg nañ mu defal ñu ci ay bayaan ci ki nga xam ne tey moo nekk fii Dakar di Yàlla Njaay di woote Xalifa Baay nga xam ne moom nekkoon na ci beneen tarixa jóge fa ñëw ci faydu dem ba ci biir muy woote ne moo doonu Baay. léegi nag ñi nga xam ne tey ñoo jàkkaarloo ak ñoom di weddi doon gi nga xam ne moom la woote ne moo doonu Baay di leen wax ne ki nga xam ne moo doonu Baay warta jaar ci réer bi maanaam xalifa yàlla warta jaar ci réer ñoom nag ñuy jël misaal boobu di ko misaalee ne Cheikh Tidiane jaaroon na ci yeneen tarixa ba pare nekk xalifa yàlla ñoom loolu la ñuy misaalee que ne seen waa ji moo doonu Baay parce que Cheikh Tidiane jaaroon na ci yeneen tarixa moom la ñuy misaalee ni ñoom tamit seen waa ji jaaroon na ci yeneen tarixa ñu ñëw tey ngir bëgg loolu nga defal ci ay bayaan ndax loolu dëppoo na wala dëppoowut ndax tey dalil boobu ñuy joxe ñu wér na wala wérul. macha allah bismillah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. di nuyu mboolem ñi seetaan fu ñu mënti nekk ci àddina rawatina alxalifatul am saahibul fayda Mawlana Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass ak mboolem njaboot Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di nuyu al imaamul akbar imaam Seydi Ahmad Tidiane di ñaan yàlla bi dal fi na may ko wér may ko fertan ba mu dellu ci at ci mboolem activité yi mu doon def ki nga xam ne moo ko uti it ñu koy ñaan yàlla gudd fan ak wér. ñu ngi ndokkeel di sant yàlla ci question bi di am nag métti bu rëy waaye tamit di am gàcce yi bu yaatoo yaatu buñ demee ba nga xamee ne niveau taalibe yi ci xam-xam foofu la toll ak seen niveau ci xalaat foofu la toll parce que Cheikhul Islam wa barakatul anam dafa daan wax ba muy tukki ca Conakry dafa wax ne qad jaa isnu bi siyaahatin faha ani asiru axtafi zawinuha am na ndigal ñëw na ci man pour ma def tourisme wëruma nag ngir seeti fu neex barab yu neex ak yu am climat yu neex ak noppalookaay waaye damay wër pour sonn pour lan xeeñtu borom xel pourquoi ñu koy xeeñtu pour dëgg moom borom xel rek la soxla alxuraan sax day xam yàgg mooy lii borom xel yi la en tant que taalibe Baay bu am xel warut sax wax loolu dégg nga di méngale waa ji ak Cheikh Tidiane te loolu feeñal na nag ay mbir yu bëri mooy feeñal na yëpp Cheikh Tidiane parce que nit nag danga koy misaal ak fu mu toll dégg nga feeñal na ñàkk gëm Cheikh Tidiane feeñal na ñàkk jox cër Cheikh Tidiane feeñal na ne waa ji xamul kan mooy Cheikh Tidiane waaye suñ ko xamoon gëm ko respecté jox ko cër xalaat bi su ak ci sa xol li ngay wax rek mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu amul benn tariqa bu mu mos a inkaar te waa ji balaa mu ñëw tariqa Tidiane daf koo inkaar di xeex ak Tidiane yi di xeex ak taalibe Baay wax na ne rek ne ñu bëri ci Tidiane dellu ñëw indi leen ci yoon moom ne ma te loolu luñ xam la. kon yaakaar naa ne Cheikh Tidiane amul benn tariqa bu mu mos a inkaar te moom dafa weddi woon tariqa Tidiane te kaamil du mos a weddi dëgg dem ba mu yàgg mu xam ne dëgg la kaamil kon loolu rek waroon naa tax ñu xam ne kii du moog Cheikh Tidiane bokkuñu beneen bi ci tegu mooy lan moom yan tariqa la jaar benn tariqa lañ ko xamal dégg naa ko nag
ci benn gàmm Medina mu naan jaar naa ci ay tariqa ak nangam ban tariqa la jaar naa wax tariqa yi mu jaar yàlla ak tariqa bu ci nekk kan moo ko joxoon tariqa bi ñun benn tariqa lañ ko xamal mën naa génn nag publiquement mu ne jaar naa ci tariqa sàngam diw ma ko jox wér jaar naa ci tariqa sàngam jaar naa ci tariqa sàngam parce que Cheikh Tidiane mën nañu nettali tariqa yi mu jaar te dinañ ko nettali tey loolu benn la beneen bi ci tegu mooy moo Cheikh Tidiane bokkuñ ndax moom daara jëm doon jàng bañ na ko ba neexutoon xel ba ñu ko doon tooñee foofu mbaam daara mooy ko amutoon xel neexutoon xel mokkuloo alxuraan ferut ci iji ferut ci xam-xam ferut ci liir ba tey fi may waxee yow ferut ci liir kooku dina toll ne Cheikh Tidiane mi nga xamee ne xaafizu dikri wastasabiaani 7 ans la moo ko alxuraan dégg nga 7 ans 7 ans daanaka xale yu bëri fa lañ toll di tàmbalee jàng moom moo ko leefa alquran bàyyi ko indi faqat xafida alqurana sabia xajjatin wa darasa fi charqi sabaq almukammali Cheikh Tidiane ci mokkal na alquran ci 7 ans jàng xam-xam ci jamono ndaw dégg nga mu nekk koo xam ne kuñ matale ci xam-xam loolu boo demee ca sumaari lax yeen bi daari ñoom danañ koy sigar normalement nañ ko firi rek ci adara bi ñoo xam ne ndax ki ñuy toll na Cheikh Tidiane moo Cheikh Tidiane ñoo yem hafiz zikri wasa sabihan an shuyuqin min dunim kurama kii nag mokkalu alquran dégg nga alimul maqula ulumi wa manqula wa yafti fi qalbi adwaa nga xam ne xeeti xam-xam yëpp xam-xam yi tuxal ak xam-xam yi ñuy xalaat ak àqulu ak naqulu yëpp yàlla may ko si cër dégg nga mu nekkoon koo xam ne naa si tan fi lay ibadatil alwaaw bu sawaroon ci jaamu yàlla dégg nga Cheikh Tidiane moomu nga xam ne dundam yëpp dafa saabu nasha fi taatillah bàyyi ne dégg nga mawlidul xatmi ama nafsin tajala sayyidan tahiran Cheikh Tidiane dafa judd rek lam dafa judd am fatu ci yàlla nekk jant yow yaakaar naa boo niroon Cheikh Tidiane doo juddu dégg nga weddi tariqa Tidiane Cheikh Ibrahim Niass dëkk moom benn ngeen dëkk ci benn raison leeral bàyyi xeeñu la benn raison nga jokkoo koo xam ne dafa ñëwoon ci taalee bàyyi di bay si tool yi di sàcc mboon mi dem wax ne sëriñ ba mu jokk xamul yàlla bàyyi xam tuuti nga nekk di campagne kooku dajale fa mbooloo nekk ci riir ba nga xam ne wax nga ne ay gént moo la dimbale dégg nga wax bi ne nga dem bay génne nit ci tariqa Tidiane di ko rekk ci tariqa Tidiane te am na mbooloo yoo xam ne boo sa nekkee doo julli ñoom duñ julli maanaam nga ñàkk sëpp sa jëb bi ay at daanaka lu sa genn wàll dund sa kii bi yaakaar naa ku jàng sa jaar-jaar yaa ngi dégg même bu la gëmee dana xam ne lii nga wax xel nangu kon Cheikh Tidiane jaar na ci yeneen tariqa waaye Cheikh Tidiane jaar bi mu jaar ci yeneen tariqa ak moom jaar bi mu doon jaar ci yeneen tariqa benn Cheikh Tidiane benn yow da nga nekkoon ci tariqa pour lan pour àgg ci yàlla pour lan pour xam yàlla Cheikh Tidiane duggutoon ci tariqa pour àgg ci yàlla ak xam yàlla ñu bëri nag faqat waqat jaala fi rawmin maarifi jaahidan daf leen di gëlëmal Cheikh Tidiane windeel na pour sàkku maarif léegi nag maarif am na ñoo xam ne fu ñu ko waxee dañu foog ne mooy maarifatu billah waaye ci biir siira bi bu ñu ko jàngee nga xam Cheikh Tidiane la doon wër est-ce que maarifa moo ko taxoon a jóg wala li nga xamee ne mooy fatu te yow tariqa ba nga newoon la tax nga déplacé wu mooy ñàkk fatu ak ñàkk maarifa te it gëmoon nga ne xam nga yàlla ba tax ngay jiite nit dem ba mu yàgg nga xam ne xam nga yàlla kon lu muy tegtale mat lay tegtale wala manqué lay tegtale te Cheikh Tidiane amul benn tariqa bu mu dugg di ñëwet génnaat ci tariqa ba delluwaat ci tariqa ba mu newoon nga xam daa ñëw pour jël affaire bi delloo ko fa mu newoon yow bi nga ñëw tariqa Tidiane gëmoo tariqa Tidiane sa mbébét nekkul nga nekk Tidiane ba ngay ñëw tariqa Tidiane xamoo ne pour nga am maarifa am fatu ci yàlla faaw nga jël tariqa Tidiane dangaa jàpp ne war ngaa mën a jël xam-xam bi delluwaat ci yoon ba nga ne ba boo seetee sax sarte ya ba mu doon yam doon wax ne mooy sarte ya ndax mën naa jël tariqa jël xam-xam bi delluwaat ci yoon wa ma ne kon xamul luy sartaay tariqa Tidiane bi mu ñëw su nekkoon kaamil dina ko xam dina xam ne lii du la koo xam ne yow xamoo luy tariqa Tidiane xamoo ne tariqa Tidiane boo ci dugg amoo du looy dugg génnaat xamoo ko ngeen laajte ndax mën ngaa jël xam-xam delluwaat ci beneen tariqa xam nga ne xam-xam bi xam-xamu tariqa Tidiane xamoo ko dégg nga wala da ngay jël tariqa xam-xam bi
doo ko wax kenn nga delluwaat kon gis nga ni mu bëggee yoon moom jëye ko kon kooku xolam ñëw yaa ngi dégg ñëwul ku nekk tiyaan ñëwul ku nekk taalibe Baay ñëwul ku nekk taalibe Cheikh Xeer dafa ñëw pour xam-xam bi ko nit ñi di daanee bu jàkkaarloo ñoom xam-xam boobu la bëgg a jël kenn du ko daaneeti te loolu cosaan la ndax bu fekkee ne fa nga jokk dañoo ñëwoon sàcc mbóot mi dem na ñooy xam na yàlla yow soo ñëwaatee yooyu bëgg a jël mbóot mi delluwaat yaa ngi dégg ñooy la loolu mënta ne ba koñe la ci ba téye la daaj ne mais sa daajin bi daaju nga rek waaye du dangaa daaj kooku nag buñ demee ba jamono nga jël xam-xam bi ka jox xam-xam bi nga wan ko gannaaw comme jikko yu ko day maa bu jëf day rekk may soo kon su boobaa misaal boobu baaxul kon loolu dafa nekk loo xam ne lu ñu war a jàngal la te insha allah dana ci ñëw ci mujj waxtaan bi Cheikh Tiyaan dafa moo ko la alquran moom yow ba léegi moo ko la xalifa yàlla tarbiya bi dafay mat wala si tam maanaawu suuratu moo tax xalifa yàlla du nekk naqari xel parce que leer jëmm ji amul zulmaaniya li nga xam ne mooy tënk nit ba jaxase ko ba du nekk xel muy bakkan bi dañ koo protège wasaale ilaahi nafsi bakkan bi dañ koo protège xalifa yàlla pour nga nekk ko du caaxaan du mën a waxtaan moo koy maye du mën a sóob moo koy maye du mën a tudd ay xaqaay moo koy maye pour nga nekk ko dafa laaj da nga yenu sariya te sariya mënoo ko yenu ba pare di yàq ay xam nga hadis bu wér bu wérul dégg nga bi de booy jàng aaya sax mënoo jàng faate moom jeex te yàqoo ci benn araf ba léegi mënoo maxaari yaa ngi dégg Muhammad nga ne Muhammad yow kooku da nga war a jàng da nga war a xam sa bopp nag am na foo xam ne dafa nit toolee nag day war a xam boppam nag surtout mag yaa ngi dégg su ko defee nag ku mel noonu boo àndee moom toujours si gàcce ngay ne ak stress ak mere nit ñi ak saaga ak dóore parce que da ngaa ànd ak ku naqaree àndal nag dégg nga te bàyyi leen ku gongeeku dégg nga di oote ak sëriñ dégg nga te amoon ndigal ci yàlla dayaa diina ko da nga sa diina sànq nga koo dunyaa ak sa àddina waxta daa bay na am naay jins te da ngay am gàcce say njaboot moo tax toujours borom day am gàcc njabootam dañuy am gàcc xool toll ñu ci stress da nga leen di yërëm sax parce que am na koo xam ne boo ko ne bés mu ne mu def toj loolu dafa métti man de wax dëgg yàlla bëgguma am sëriñ bu mel noonu nag sëriñ boo xam ne bés mu ne wax at mi sax benn yoon sax xaw naa tane parce que man waaye sëriñ boo xam ne moom maanaam ñi matul ñi nga xam ne duñ kaamil maanaam tojte ji ñuy def moo leen ëpp tojte moom muy kaamil xam nga loolu nag ku ànd yow ci xeex lay nekk ak si saaga parce que amuñu pexe léegi nag mu mel ni kon dafa laaj ñi ànd ak jaamu yàlla yu mel noonu ñu am xel waaye tamit moo wax leen benn hadis boo xam ne mun naa am dina tax ñu gën a comprendre lu bari ci jamono bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ay at ngi ñëw yoo xam ne atu wor lay nekk atu wurit at yooyu fenkat dañ koy dëggal borom dëgg dañ koy weddi at yooyu warkat nit ñi dañ koy nangu day war nit ba pare feneen nit ñi wax ba génn ci nit ñi nangul ko bàyyi warle ko ki nga xam ne dafa wóor du war kooku nit ñi dañ koy war jamono jooju jaamu yàlla yu xeebu yoo xam ne duñ dara ñooy wax ci peuple bi nit ñi di leen dégg loolu yoon ci wax jamono jooju nag dañ ci yegg moo tax li ngay sant yàlla mooy pourquoi dëggaloo warkat pourquoi dëggaloo fenkat waaye ki ko dëggal da nga koy yërëm moo tax jaamu yàlla yi ne suuf ñun dañ leen di yërëm di am yitte pour yee leen ñoom nag mën nañu jàppee ay noon mais ñun dañ leen di jàppee ay soppi sonn ci seen mbir pour ñu xelu parce que mbir mi moo tax am na ñoo xam ne li ñu leen tëralal mooy bu leen xalaat parce que boo xalaatul doo gis erreur mais nag am na koo xam ne boo xalaatul da ngay gis erreur parce que waa ji moo lay wan ne man mii la wax man naa matuma bés bu nekk dinaa la duural erreur boo xam da ngay leer ne lii erreur la fa ngay mujjee ne mooy jéem a nax taalibe yi njumte sëriñ moo gën a yee ci taalibe bu am xel léegi jaam bu mel nii da ngeen mës a gis sëriñ bu mel nii ci àddina buy jumee nii ak njumte sëriñ ci lan lañ ko wax mooy sëriñ bi def loo xam ne xamuloo ko ci sariya sa xam-xam yéegi fa mënoo ko natte jàppal ne njumte moo gën a yee sa xel mais waxuñ sëriñ bi di juum loolu boo demee ci risaatul fadl wal imtinaan Cheikh Tidiane indi na ko dinaa ko mës a génne kon loolu dañ ciy dóoree taalibe yi léegi nag ñan ñooy def loolu mooy ñi jege waa ji nga xam ne ci la ñuy tedd ci la ñu am oto ci la ñu am jabar
ci lañ appartement ci lañ leen di jox mbooloo nga xam ne ñooñu ci business bi lañ bokk buñ ne nit ñi nañ dajale xaalis buñ paree dañuy tëdd séddoo moom ñooñu su fekkee ne yeewoo ñooñu pour mbir mi balaa ñuy dem day fekk teranga gi jeex mais ñooñu duñ gaaw a dem kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu beneen bi ci tegu boo ne dañoo am xam-xam ñu leen ëpp xam-xam ñu ngi fi di weddi taret ci ñaar dàq leen ne bind dàq leen la benn bi newu ci xam-xam léegi borom xam-xam yi saay-saay ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xeet bi nga xam ne da seen xam-xam day am njëkk dañ koy jaay kon waylun li ummati min ulama is-su'i yabi'una hadha al-ilma tijaratan dégg nga laa arbaha lahu tijaratun ñu ngi koy jaay min umara zaman yi kon su ko defee loolu mu nekk mbir moo xam ne ñu war a bàyyi xel la Cheikh Tijaan radiyallahu anhu kon demutoon ci sëriñ ci pour dafa bëgg a am fatu bi ñuy xam ñun demutoon sëriñ pour dafa bëgg a am maarifa Cheikh Tijaan buñ dawee tuuti dangay gis buñ ko laajee doo si sàkkatu doo am fatu leneen lay wax kon su ko defee ñu bàyyi xel yonent bi ñu ko feeñoo muy am dawin nga xam ne Cheikh Tijaan ci la am akbar fatin bi doo nekk fatu yow bi nga xam mooy yonent bi feeñu ko dagg silsilaam yépp ci imam Ali ba ci ko mujjee jox dagg silsilaam ne ko léegi maay def ak yow direct maa lay jox tariqa direct loolu mooy akbar fatu mooy fatu bi gën a mag boo xam ne Cheikh Tijaan am na ko benn sëriñ amu ko dajee yonent mu jox ak tariqa bi gën a mag dégg nga yaqzatan la manaam kon su ko defee moo tax ñii na naa leen imam akbar fatin ama dawin atal anama sara azina nurul badri talqiini wirdi kon su ko defee sëriñ boo xam ne danaa la yàlla tijaan xamul luy tijaan yàlla mënu nekk tijaan tijaan yi lu ñu def mooy jéggalu yàlla ak fàttali ko yàlla ak julli ci yonent bi loolu danañ ko sax yàlla sëriñ boo xam ne daa ne yonent bi tijaan ndax moo jox tarixa bi Cheikh Tijaan yonent bi dafa joxe tarixa mais du wér de tarixa bi loolu tamit dañ ko war a xam kon dafa am yoo xam ne ñàkk xam ñàkk a mat te toujours il faut que nga wane ne matoo xamoo moo tax ñun wax yi dañ koy soxla yenn saa yi parce que bu waxee rek day def erreur ñu mën a ñëw defaraat kon loolu su ko defee ñu bàyyi xel kon Cheikh Tijaan radiyallahu anhu noonu la demee kon balaa muy dem commencé wër jàng alxuraan am xam-xam yi am xaama ak kii 21 mu dem Faas uti ilmul hadis kooku fekk na mu màcc ci xam-xam jàng risaala jàng xalil jàng yépp boo demee taarix Cheikh Tijaan ko jàng kon kooku mel ni kooku ndax dañ ko misaale koo xam ne bayti bi il faut nga liiral ko firil ko wax ko sa dégg-dégg mu soog a génn toog kon yéen seen tijaan yettu bi yëpp gi ngeen yëpp Cheikh Tijaan war ngeen ko xoolaat est-ce que sax dagg du leen dagg si tarixa bi ngeen ko parce que suñu ëdëb ñàkk teggin moom lañ reye woon alal ci diggante moom ak yeneen bi kon su ko defee moo tax toujours rek ñu wax ci yàlla loo xam ne da nga xam ne ñii ñu dog ci yàlla imagine ni ko taxaw ne dégg nga yàlla ak malaaka yi yeneen bi leen yilif imagine ni ko taxaw wax loolu luy dalile mooy inna laa malaaka te inna laa malaaka boo demee ba ko fa ko bàyyi di firee mu wax la lan mooy julli yàlla ci yeneen bi ak julli malaaka yi ci yeneen bi da nga xam ndax yeneen bi wane ilifa de demal ci tafsir ba jàng nga kon dafa am yoo xam ne ñoom liñ foog fax mu jëndi indi dégg-dégg benn mooy bu du seen nga wax toj tey loolu jëm ma nañ ko bu dee loolu mooy fax mu jëndi xam naa ñu ngi ciy gaaw ku nekk boobu seen wax toj tey ne lii dégg-dégg bu bees la déedéet ñoom dégg tëll dañu ne matt ga dem fax mu jëndi fil qur'aani wa sunna li ñu leeral ci alxuraan sunna nga leeral ko waaye au lieu que nga indi toj tey loo xam ne alxuraan sunna nangu moo tax ku si nekk yaa ngi njëkk naan di wax loo xam ne bu ko nit ñi déggee rek teg seen loxo fekk loolu du fax mu jëndi il faut que ñoom ñu xàmmee xaatiru seytaane ak xaatiru nafsaaniya ak xaatiru malakaaniya ak xaatiru rabbaaniya nekk lu rot sa xel mi rek war nga koo wax am na yoo xam ne du xam-xam kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu Cheikh Tijaan radiyallahu anhu beneen bi ci tegu mooy tariqa yi mu jëmoon yëpp mooy borom tariqa ya yow tariqa yi nga jaar yëpp doo borom voilà lu bàyyi wax bil ghaybi qad faaza aqtaabu bi turqihimu min zal humaami loolu la bàyyi wax te pourtant bay ci ñu ngi koy jàng kon lan mooy problème bi mooy dañuy wéy rek pour nit ñi kontaan mais ñoom sax li ñuy wéy gëmuñ ko bayiti bi rek bokk na ci li waroon tax ñu li kii kenn du ko misaal Cheikh Tijaan parce que Cheikh Tijaan tariqa yi doon dem daf doon dem pour vérifier ay taalibeem ñoom nag xamuñ ne mooy seen sëriñ moo leen jox tariqa bi moo tax boo gisee ni Cheikh Tijaan doon toppee bokkut ak moom ni mu doon toppee Cheikh Tijaan amul benn tariqa bu mu mos a jaar jël sa lijaasa da ca oote
te loolu dina ñëw ci biir waxtaan bi te yow da nga doon liggéeyal borom tarixa ba weddi tarixa tiyaan njaar ci mbon gi bàyyi wax xabaxallaahu unaasan njaar ci mbon gi def ci 40 ans xabaxallaahu unaasan yàlla bonoon la aw nit woo xam ne xara at xayraka saani dégg nga gis nañ beneen sëriñ bu du Cheikh Tidiane dégg nga maada cheikhi imam yi yow nga bàyyi Cheikh Tidiane dem ci beneen sëriñ koo xam du julli du or dégg nga topp sa bànneex ba sa dund gi xaaj nga bëgg a misaale sa bopp Cheikh Tidiane lii bu ko njabootu bàyyee woon waa fay di comprendre woon ñëppay dal sa kaw lii ëpp na yëpp Cheikh Tidiane la kon su ko defee ñi nga xamee ne comprendre ni xew nañu wax rek ñu comprendre nañ toog ñi ragal nañ toog ñu comprendre te ragal nañ toog déglu loolu kon loolu ñu bàyyi ko xel moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf ne tariqatuna tansaxu jamia turuq wa tabtuluha wala tadxulu tariqa ala tariqatina tariqa mahdul fadli wa ridwan aqtaha li sallallahu alayhi wa sallam minhu ilayya min xayri wasitatin yaqdatan la manama kon tariqa Tijaan dafa nekk tariqa boo xam ne dégg nga boo ko fi bàyyee jël beneen tariqa loolu mbon lay tegtale rawatina koo xam ne dem nga ba ne dañee nga ak bàyyi seen dëkk mu teg loxoom sa bopp yaa ngi nekk xale nga màgg teg loxo bi jëriñu la dara nga jàddi mboy gi jaar feneen dégg nga xuus ci dégg nga xuus ci lëndëm gi ba sa xol sedd dégg nga loolu lay jëriñ ba nga koy bàkkoo dégg nga bi nga ñëwaatee noo def pas-pas bu bàyyi amoon da nga ko weddi daaneel tawhiidu Baay tawhiid yi noonu tawhiidu Cheikh Tidiane tawhiidu Cheikh Ibrahim te loolu dinañ ko leeral parce que aqida yëpp ku lay daaneel ba nga ne yàlla nit la rek nga weddi alxuraan weddi yàlla weddi Cheikh Tidiane weddi yoon donte nag yaa ngi laal ni dugg si musrik kon mënta nekk kaamil mënta nekk sax taale bu baax bay nekk kaamil léegi nag kon su ko defee mu nekk mbir moo xam dañ ko war a bàyyi xel dégg nga maa tara min jawaali xayri mahbu tijaani maa daa cheikhi imaam yi kasara bin saxsaani yow nga topp maa daa cheikh topp yeneen sëriñ dégg nga kon nekkoo woon ci dara moo tax taalibe yi rek laa yaram parce que lu ñu laal foog ne dina baax ñu roccaat service di seen génne ko ne lu marchandise bu ñu war a jaay kon su ko defee mu nekk lu ñu war a bàyyi xel beneen bi ci tegu mooy Cheikh Tidiane tarixa yam doon jël tarixa yooyu balaa bu lañ woon sa jamono jooju parce que tarixa Tidiane ñëwagul pour folli leen waaye moom tarixa yi mu doon jël tarixa jamono boobu tarixa balaa bu bàyyi nee na bàyyi sëriñam seeni sëriñ ñoom bu dee gëm nañ ko parce que man fi ma taxaw léegi damay taxaw ne waa ji amul fatu amul marque waaye gëmul yàlla gëmul yéntu gëmul Cheikh Tidiane gëmul Cheikh Ibrahim te mën naa ko lay nag parce que ku jàppee sa bopp yàlla doonatoo mu'min gëmatoo yàlla wala de gëmatoo yéntu gëmatoo Cheikh Tidiane gëmatoo Cheikh Ibrahim yaa ngi dégg te taale baay bi gën a suufee ki gën a ñàkk xam taale baay sax moo ko rawat ci diina ndax amul kenn ku mosa xalaat nga mos koo génnee yàlla nit la Dakar Njaay la dëkk nangam la sant kutal ko yaay kutal ko baay kutal ko doom kutal ko lépp loolu kufur la ku ko def weddi nga doonatul jullit kon su ko defee gëm yàlla foofu neew fa gëm yonent neew fa gëm Cheikh Tidiane gëm nangam dégg nga kon su ko defee loolu dafa nekk loo xam ne duñ jar a bàyyi xel la kon ki gën a réer boo ko bëggee def ki gën a mat déedéet da nga naan kaamilul asri naaqisul asri ki gën a wàññeeku ci xasru bi kan la nu mu sant fu mu dëkk ki gën a mat ci xasru bi kan la nu mu sant fu mu dëkk loolu ñaar yooyu la léegi nag kaamilul asri mooy Cheikh léegi kan mooy naaqisul asri léegi nag kon su ko defee ak fu mu dëkk léegi nag kon noonu la mbir mi demee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu li may wax nag seen oustaz ci àddara bi bu la neexee ñu vérifier ñu dem jaayal maane ñu liir ko jaaru Cheikh Tidiane kam njëkk a dajeeg bàyyi nga koy wéy fa awalu man laaqaahu zal qutbi tayyibun moom la njëkk a dajeeg léegi nag buñ demee ñu liir ko boo demee ci abarkun bada am waccu Aïcha ci jaamee jawaab bi mu ngi nii dégg nga page 80 nga liir ko man nag dama lay demal ci sara bi sa jawaahirul maani parce que lii wéy la du ko yaatal da koy tënk kon Cheikh Tidiane ki mu nekk dajeeg mooy ki ñuy wax Mawlana At-Tayyib ibnu Muhammad ñu ngi ko suul Wazaan dégg nga mu ngi génne àddina
ci fan yu mujj ci rabiu saani ama samaniya mia wa alf ci la génn àddina fala moom la dajeeg moom dégg nga ba mu baxee ko réewam jëm Faas dégg nga léegi nag kooku bi mu ñëwee ci moom aqsa anu Seydina radiyallahu anhu wa azana lahu fi talqini wirdi yi Cheikh Tidiane jël na tariqa kooku jox ko ndigal na ko dama la jox lijaasa pour nga di joxe tariqa bi fam tanaa Seydina Cheikh Tidiane bañ ndax li istiqaali radiyallahu anhu bi nafsi mu ne ngir ittoo mbiri boppam pareegul pour yooyu dégg nga wali kaw ni lam yaarif manzilatu fi zalika la ba jamono boobu xamu dégg nga muy gëstu pour feeñal mooy kan waaye ci buntab tawaado muy laajte mooy kan dégg nga Cheikh Tidiane nag ba mu judd rek xam na mooy kan waaye ne comme wooteegut mu vérifier tariqa yi ko jiitu te moo leen ko jox ziyaare ji leen ba ismu ko jamono bi war a oote ñoom mu taxaw woote foole leen moo tax boo xoolee ni muy jëlee tariqa bi ak ni muy jëflante yow amul kenn ku moom dem nga jëm koo def taalibe di ko sukkaloo di ko raame di ko def ba fi nekk amoo ko doo ko sax xalaat da nga koy neexal jox ko tariqa bi neexal ko jox ko lijaasa mu bañ romb la wëy te doo comprendre lan la parce que bil ghaybi qad faasa aqtaab bi turqin kon noonu la Cheikh Tidiane demee kooku mooy ki mu njëkk a daje gannaaw ko dajee na alwaliyu saalih dégg nga Seydi Mouhammad ibnu Hassan al Wanjali mu nga daje moom ca doju Subaybiya dégg nga kooku mu ngi nekk ci min banil Wanjali léegi nag doju Subaybiya fa lañ dajee bi Cheikh Tidiane ñëwee njëkk Cheikh Tidiane di wax ak moom dara daf ne ko innaka tudriku maqaama saasili yow da ngay jot maqaama imaamu saasili xale taale bu ñëw départ bu dara nga ne ko yow da nga jot maqaama imaamu saasili mu wax ko moom kilifa googu nit yàlla boobu mbir yu bëri wax ko ci baatinu Cheikh Tidiane moo ko gën a xam mais day mel ni taale buy wër rek dégg nga mu wax ko li nga xam ne dana xew ci mbiram dégg nga mu ne alias mu ne lépp lu mu ko waxoon feeñ na alhamdulilah gannaaw ga mu dajeeg Seydi Abdullahi ibnu Seydi al Arabi mu dajeeg kooku waxtaan ak moom ci mbir yu bëri dégg nga kooku bi muy tàqali ko moom di dem dégg nga ñaanal na ko yàlla may ko dégg nga xayru daarayni mooy ngeen asanatu fi dunya wala aaxira fi mu mujjee tàqali ko moom ñaan wax na ko nag allahu yaxus bi yadika falaasa yal na yàlla jàpp sa loxo yal na yàlla jàpp sa loxo yal na yàlla jàpp sa loxo mu jàpp tariqa Abdul Xaadir Jeylaani mu ngi ko jàppee Faas it mu ngi ko jàppee Faas tariqa Abdul Xaadir Jeylaani dégg nga ci koo xam ne am na ci ndigal ca Faas mu bakko après mu bakko diir bu gàtt jàpp na tari su ma akasa tariqa Nasiriya jàpp na tariqa Nasiriya ci wali bu saare bu ñu bu baax bu ñu Abdullahi Seydi Mouhammad ibnu Abdullah at-Tazani yaa ngi dégg fa la ko jàppee bàyyi ko diir bu gàtt day jàpp rek bàyyi barkelu si wala mu barkeel leen ko dégg nga jàll mu sax loolu laa mu barkeel leen ko parce que moom mooy borom mbir mi su ma akasa tariqa xutbu ashayr al alimul kabir Abil Abbas Seydi Ahmad al Habib ibnu Mouhammad mu laqab bi Xumaari dégg nga Sajalmaani mooy tariqa Sajalmaani dégg nga jàpp na tariqa ba bàyyi ko ci diir bu gàtt gannaaw ga mu jàpp mu jëlaat tariqa Malamatiya ci ku ñu wax Ahmad ak Tawaas bàyyi ngay woy fa ahni ak Tawaas laqana Cheikh bàyyi nga koy woy ci xasida yi dégg nga mu jàpp tariqam kooku bi mu ko joxee tariqa bi daf ne Cheikh Tidiane dama bëgg nga muñ liggéey wérde bi ba yàlla may la fat dégg nga Cheikh Tidiane faale ko borom saayidu Cheikh dimbali ko xam nga ne taalibe bi ban taaru taalibe la Cheikh Tidiane faale ko borom saayidu si daara yàlla am dégg nga léegi nag fekk def na ko damaa bëgg nga jël ko ba pare dugg ci xalwa mu wét def xalwa Cheikh Tidiane faale ko léegi nag mu ne kon def ko te doo xalwa xam nga taalibe bi booy wax en tant que taalibe bi defal lii mu bañee nga ne ko defal lii kon Cheikh Tidiane faale ko mu ne ko ilzam hada zakka wadum alayhi min ghayri xalwa wala wax da jarul ngay wét kon def ko rek dégg nga Cheikh Tidiane bi mu waxee Cheikh Tidiane dégg nga waxu dara après wedd ko tuuti ba ko gannaaw ba mu dem jógee Maghrib dem naaxiye Sahara ba dégg nga ci Zawiya Cheikh Seydi Abdul Qadir ibnu Muhammad bil Abyad mu nekk fa ak diir gannaaw ga mu toxalu dem Tilmisaan dégg nga su muy bàyyi wa atta Tilmisaana mais bii beneen yoon la dégg nga gannaaw ga mu toxoo Tilmisaan dem nag léegi war a aji màkk dégg nga ama sabin ba'da samanina wala dem aji màkk ci biir aj mi nag romb na ay dëkk
dégg nga ba mu demee ba yegg dëkk bu ñu wax Aswawa dégg nga ca côté Aljazira bi qurbil Jazair dégg na fa sëriñ bu ñu wax al imam wala aarif al humam qudwatil muttaqina wa umdatil muhaqqiqina al abi abdillah Seydi Mouhamad dégg nga bil Fati Mouhamad ibn Abdirahman al Azhari mu dajeeg moom jël ci moom tariqa xalwatiya dégg nga jël ci moom tariqa Al-Harazim mu ngi nett mu ne sëriñ bii nag sëriñ bu siiwoon la bu amoon ay mbooloo mu bëri am ay zaawe yu bëri léegi nag ba mu duggee ci def na Tunis def na fa ci yoon woowu def na Tunisa at dégg nga lenn ni mu def ko Tunis lenn si mu def ko ci Médina Sousa mu préparé wu na pour tukki ci yoonu géej jëm Misra Xaahira pour aji rek mu ngi ci yoonu aj te xam nga mag ñi bu ñu daan aji dañuy wàcc ci ay dëkk di noppal di wàcc di aji Tunis rek def na fa léegi nag mu préparé pour dem fi nga xamee ne mooy Misra pour aji moo ko tax a jóg waaye pour dem Misra parce que Cheikh Mahmoudul Kurdi ma nga fa dégg nga léegi nag mu dem ci Mahmoudul Kurdi dégg nga bu mu demee tamit soobu ci tarixam dégg nga dox ci ay siram dégg nga pour am gént yu géntoon yoo xam ne balaa mu ñëw dajeeg Mahmoudul Kurdi mu nettali ko dégg nga bañ dajee Mahmoudul Kurdi daf ne ko ba mu dajeeg moom rek daf ne ko anta mahbubun indallah kuñ bëgg nga fa yàlla xam nga ne Cheikh Tidiane kuñ bëgg la ci dunia fi dunia wala axira kooku tamit wala bu amoon kasu la Cheikh Tidiane ne ko yow foo jëlee wax ji luy salay la bàyyi ko Ibou Diouf luy salay mu ne ko xàmmee da nga xamoon ku la géttee ne ko yaa ngi wax dégg nga mu ne ko fan nga jëlee lii mu ne ko yàllaa ma ko wax mu wax Cheikh Tidiane ne ko raaytu ko wa ana bi Tunus wala Cheikh Tidiane ne ko gént naa la maa ngi Tunus yaa ngi dégg ma nekk përëm sama jëmm yëpp nekk përëm nga xob sama jëmm yëpp dégg nga ba mu nekk dégg nga wurus waa ji ne ko noonu laa lay def danaa la xob bi sa jëmm yëpp ba mu nekk wurus dégg nga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga mu ne ko comme ni nga ko waxee noonu lay amee insha allah foofu la laay Cheikh Tidiane ne ko maa mat la bu ka luy sa sàkku teef xam nga bu fekkoon ne taale buy wëri yàlla la jàpp tarixa bi ba ko amul fatu mu jàpp beneen tarixa jàpp beneen tarixa Cheikh Tidiane daf na ko man la dee al fatu wal maarifa mais daf ne ko mat la dee al qutbaniyatul uzma mooy nekk qutbaniyatul uzma mooy qutbaniyatul uzma Cheikh Tidiane hiya xilaafatul uzma fi jameel wujuudi jumlatan wa tafsilan hiinama kaana lahu ilaan kaana wa xalifatan dégg nga qutbaniyatul uzma mooy nekk xalifa yàlla xilaafatul uzma ci mboolem mbindeef uti yàlla ci mboolem mbindeef yi dégg nga fu yàlla nekk di yàlla maanaam mbindeef mu yàlla nekk yàllaam te loolu mbindeef yëpp yàllaay seen yàlla moom mu nekk ki uutu yàlla ci ñoom yàlla di ko jox mu leen di sédd fii tam fii si awaamiri di wéyale ay ndigalam loolu mooy sàkku teef bi kon Cheikh Tidiane rawdul maarif boobu nga doon dégg du daroon sàkku maarif bi ngay sàkku Cheikh Tidiane ba mu juddoo rek la am fa kon loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel mu ne ko lakk ak sar xam nga Cheikh Tidiane nekk na xalifa yàlla waaye am na loo xalifa yàlla ah mooy am na teewaay am na fii am na ñu ne xalifa yàlla te amuñ ko kon kooku joxul ko xutbaaniyat du moo koy jox dégg nga Cheikh Tidiane dafa si lii yàlla dafay wan Cheikh Tidiane ne ko kii xam na la dégg nga Cheikh Tidiane daf koy wax na ko ñi ma dajee bokk nga si ñi ma ci gën a xam moo tax bàyyi ne bil xëy bi ak phase ak tab bi turxiimu dégg nga ñoom ñëpp tarixa yi ñu yor moo leen ko jox kon daf doon wëri ñoom joxoon ay tarix xool ci ban taxawaay lañ nekk kon demutoon pour wëri pour ut tarix kon yàpp Cheikh Tidiane rek moo tax yu mel nii di am ba mu fa jógee ci tënk rek dem na Makkatul Mukarrama dégg nga àgg na Makka dajeeg Abil Abbas Seydi Ahmad ibn Abdullahi al Hindi mu jàpp ci moom jëlee ci moom ay xam-xam ak ay mbóot ak ay xikam ak ay leer waaye fekk dajewul Cheikh Tidiane ni direct nit la koo xam daraan tëju Cheikh Tidiane da koy bind lettre mu tontu ko mu koy bind lettre mu tontu ko bokk na ci lettre yi ba mu ko bindee lettre moom mu tontu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ndax moom mos a dajee Cheikh Tidiane ñii ñi face à face lettre rek la ñuy bindante dégg nga ndax amutoon ndigal moom Serigne ba pour dajee kenn Cheikh Tidiane sàkku na ko ci moom mu ne ko amul ndigal mu ne ko amul benn ndigal pour dajee kenn Cheikh Tidiane nee na jëriñ nañu ci loxoom dégg nga mu xibaar ko loo xam ne mooy mbiri Cheikh Tidiane bokk na ci lam ko xibaar anta waarisu ilmi yaa doona sama xam-xam wa asraari yaa doona sama mbóot wa mawaahibi samay may wa anwaari
dégg nga njëkk muy dee dégg nga jox na Cheikh Tidiane mbon mu mag mu digal ko mu sikkar ko juróom-ñaari fan yàlla ubbi ko wante day beru nit ñi kenn du ko gis gannaaw jëf ji Cheikh Tidiane def te mooy taalibe bi kat kon Cheikh Tidiane loolu mooy biram bi mu waxee loolu Cheikh Tidiane sax bëkk néeg bi yóbbu lettre bi dafa mel ndax def naa ci yaakaar naa 18 ans nekk sa bëkk néeg kii ñëw nga jox ko leen mu ne ko mbir mi ne ma sama loxo mu ne ma sama loxo sama doom yi nga ko jox donc ko doon xaar rek mooy borom kooku tamit dénk Cheikh Tidiane na ko bu fi jógee ci njabootam mu dénk ko njabootam kon su ko defee loolu la dégg nga ci tënk nangul sarta bi waaye Cheikh Tidiane aj ba pare dem Madinatu Munawwara dana fa fekk keneen koo xam ne dégg nga dana dajeeg moom it mu nekkoon xutbu sa jamono jooju kooku mooy kan mooy abi abdallah seydi Muhammad ibn Abdul Karim bi Samani nga xam ne mu ngi ci tariqa Samaniya ba mu dajeeg moom xibaar na ko xaalam wax na ko li nga xam ne moo tàkkewu ci ay mbiram ci mujj sàkku téefam Cheikh Tidiane sàkku ci moom dégg nga Cheikh Tidiane waa ji sàkku ci Cheikh Tidiane mu saxal moom dégg nga mu dugg xalwa ñetti fan dégg nga mu cuub ko cuub goo xam ne cuub bu man la dégg nga Cheikh Tidiane na ko loolu mënta ne xam nga ne kon Cheikh Tidiane dégg nga du taalibe bi nga xam dégg nga kooku ca Madinatu Munawwara lañ ca sekk dégg nga mu ne ko loolu mënta nekk jox ko ay ngant dégg nga su ko defee nag sëriñ boobu gannaaw bu mu sàkkee loolu mu jox Cheikh Tidiane ndigal ci mboolem tur yi ak mboolem asmaa yi ak musamayaat yi dégg nga mu wax Cheikh Tidiane na ko yow xutbu zaman xutbu ci fàddu jaar nga moom sëriñ boobu moo ko Cheikh Tidiane dégg nga mu wax Cheikh Tidiane ne loo bëgg wax ma rek lu ma am ma jox la dégg nga loo bëgg rek wax ma Cheikh Tidiane laaj ko ay mbir mu jox ko mu dem kon gannaaw ga su ma la jaali misra mu dellu misra demee ba dellu dégg nga jëm Maroc dégg nga dajeyaat fa beneen sëriñ moo xam ne mooy al Mahmoud waxoon nañ ko dégg nga ci tariq xalwatiya ak tarbiya kooku tamit lam sàkkoon Cheikh Tidiane jox ko Cheikh Tidiane dafa bañ mu dem ba dem Faas ba mu yegee Faas tax na fa ab diir bu gàtt ziyaara Mawlana Idrissa dégg nga ñu jox ko tariq xalwatiya dégg nga jox ko ay mbur jox ay nag mu delluwaat Tilmisaan ba mu delluwaatee Tilmisaan dégg nga Aliou Arasi ma xam ne Cheikh Tidiane wax na ma ne toxoon na jógee Tilmisaan dem ci beneen barab dégg nga ndax xaalam dafa bëggoon jamono yooyu beru lool bëggul fu xumb dégg nga léegi nag mu nekk foofu dégg nga ba mu demee Tilmisaan mu sax fa diir bu gàtt mu jóge fi dem ci naaxiyatu Sahara ca désert ba mu wàcc ci dëkk ko xutbu bu ñuy wax Seydi Abi Zamkum mooy Abi Zamkum bi ngay dégg nga xam ne fa la ko yonent feeñoo dégg nga mu tukki bàyyee ko foofu dem ci ila biladin atwa pour ziyaara ji ziyaara moo fa yóbboon la jafaa leen ci wàllu yàlla yi jël si ñoom ay mbiru xaas jëriñu ci ñoom ay xam-xam ak ay mbóot gannaaw ba mu dellu dem Abi Zamkum delluwaat fa taxaat foofu waaye ba léegi amul sàkkute bi parce que xutbu zaman la am na lu ko ëpp waaye du loolu lay uti loolu lay wëri dégg nga léegi nag mu taxaw ko mu nekk foofu Abi Zamkum wa aqama biha wastawtana wa fiha waqaa lahul fatu foofu la ko yonti feeñoo ne ko fatru kon anka kulla azkara qawmi ak wérdi inni alayya rajam foofu nag moo tax bàyyi di wax ne Sufyaan ki yëpp seen silsila ci imam Ali la ba mu des Cheikh Tidiane loolu boo demee ci kaas yi dañ ko fekk moom yontu bi la jëlee direct kon yontu bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na man kuntu mawlaahu Aliyu mawlaahu ku ma nekk kilifaam Aliyu kilifaam la léegi jullit ñëpp Aliyu seen kilifa la wala déet léegi nag yontu bi sallallahu alayhi wasallam doon la ko maqaam moomu ci Aliyu wala maqaam ko gën a kawe ci Aliyu Cheikh Tidiane yontu bi jox ko direct azina nurul badri talqiina weddin wala ko yontu bi joxee moom la bàyyi di wax ne ama dawin akbara fatin ama dawin wa azina loo sallallahu alayhi wasallam fi talqiinil xalqi ba'da an kaana faaran min mulaqaatil xalqi li i'tinaa'ihi bi nafsi Cheikh Tidiane soo la ko yonent bi digal na ko na léegi nag na jox mbindeef yi tariqa bi te gannaaw boo xamee ne moom daroon daw mbindeef yi pour jaamu yàlla rek kon da nga gis na ci jàngat ci téere bi taalibe boo matagul buñ la bëggee samp def la sëriñ
boo xawee bañ boo mënee bañ bañal yaa ngi dégg wax bi ne kon loolu Cheikh Tidiane jàngal na ko ci biir téere bi kon foofu la xissa Cheikh Tidiane jeexee ci wër gi mu doon wër foofu la xissa bi jeexee ci wér bi mu doon wér moo tax bàyyi ne wa mahmara a wirdan talaqana mushri'an wa in lam yajid an fa zalika yuhmalu wér bu mu jël rek daw tàmbali na ko tuuti rek bu gisul bénéfice rek dégg nga mu neenal waqad taraka awraada turan bi asriha bi idni rasulillah wa huwa al mukmal dégg nga bàyyi na wér yëpp dégg nga ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mu ngi ci marxaban bi dégg nga léegi ki njëkk a jël wér bi mooy Aliou Harazim moo ko jël ci moom Mahmoudou Dawrani waafaawu Najul Misri dégg nga demeet waafaawu aqtaabul bilaadi jamia tuaddul xasa min qabli hada fa yakmulu salaatun wa tasma ala xayri xalqi ma al ali wa ashaabi dahran ta nazal kon su ko defee pour tënk ñoom ñëpp mën nañu dem ci Jawaahirul ñu liir ko xam naa duñ ko liir parce que buñ ko liiree li dégg nga duñ ko ñemee jàngale kon nga xam ne seen ustaas dañ leen di nax ñoom ci seen business bopp lañ ne parce que topp gi ngeen topp seen gannaaw ci la ñuy am dara ci la ñuy am appartement ci la ñuy am oto waa ji ci lay dund te ñoom yàlla jaralu leen ñu ba ko ñoo la gën a xam na ne affaire bi du dëgg parce que mënuñ koo défendre yaa ngi dégg luñ jéem a laal boo ko laalee ñu wàcc duñ ko laalal ana bayti Dakar yi kenn ku koy dégg kan nga déggati mu wax ko xanaa duñu ay borom xam kon war ngaa xam ne xamuñ wala dañoo jënd seen xam-xam kon su ko defee xar yooyu ñu xar yëpp pour loolu la léegi nag mbokk yi yow nga ñëw ci tariqa Tijaan jël tariqa Tijaan da ngay jël tariqa Tijaan ne da ngaa am xam-xam boo dégg xamoo ko yaa ngi dégg est-ce que si xisa Cheikh Tijaan dégg nga Cheikh Tijaan di wax ne dama am xam-xam bu mooy wër pour bànni nga wax ne mooy wër ñu ne ko am nga sax lu ëpp loolu te fu mu dem dañ koy neexal dégg nga yow nga jógee fa ne xam-xam mu leen di te li ci gën a yéeme te maa ngi sant yàlla seen ziyaara boobu façon la bu rëy a rëy ci ñun parce que ziyaara ba dafa am lu ma ci bëgg a révéler tey ziyaara bi dafa am ñaari point yum ci doon ut réussir ko ci te xamul ne ziyaara bi dafa bokk ci liy daaneel mbiram maanaam 2000 ba 2011 nga xam ne mu ngi nettali taalibe yi bi mu ñëw ci Cheikh dafa wax benn wax ne Cheikh ko wax di nga raw diw di nga raw diw di nga raw diw te ci biir ummaat bi am na ko oote Mahdi am na ko oote Isa te am na maqaam moom bu oote mooy gannaaw Isa te gannaaw Isa maqaam ni mu gannaaw Isa moom bu ñëwee dajal rek mooy taxaw loolu yéen ci wax du doo indi fu bàyyi waxee gannaaw Isa keneen day taxaw du Cheikh du yenentu du Cheikh Tidiane ku tëral sa xadraatu xilaafa dafa Isa mën a ko xilaafa keneen war a des tëj ko da ngay xam ne kii xamul luy xadraatu xilaafa Isa day tëj kon loolu yëpp problème mu Isa bi mu leen tegal mooy Isa parce que kon du Isa du réeree nii te mos ngeen di dégg ci seen waa xadara bi ñu jël micro di layal ne Thierno Omar mooy Mahdi doo ko mos a dégg parce que xam nañu du Mahdi lii business la ki ñuy wax Isa lay yi ñuy lay pour layal ko seen waa ji di tappale ay dalil duñ ko layal ci ki ñuy wax Isa parce que xam nañu du Isa dégg nga wax bee yow dañ naan la gëmal a Isa boo amul rek Isa boo xam ne jël diw tuddee ko Isa jël diw tuddee ko Mahdi pour moo mën a taxaw parce que bu ootewoon Mahdi du baax parce que Mahdi day xees boor a xonq weex te moom daa ñuul dégg nga wax bi de kon du mën a oote Mahdi du mën a oote Isa léegi faa mu cappal kenn Mahdi ak Isa pour wàcc taxaw mais fi ngay wàcc taxaw bu dee maqaamali gannaaw Isa borom maqaama du feeñ kon loolu problème la kon ñoom dañuy business booy xaar nag ñoom ñu baax duñ gaaw a baax parce que benn dañuy business beneen bi am na fu ñu leen téye ci baatin foo xam ne bañ leen cay jugal boobu yëguñ ko ba pare ñu téyaal leen ci saa ci buntu teraanga te ku ne xam ne mu njëkk jamono ñeme ñàkk yombul il faut nga dëggu moo tax ñi dëggu rek ñooy mën a dem mais ñi dëggu bëgg yàlla duñ dem waaye ñi am xel xam ne dunduñ ci teraanga gi ñoom mën nañu dem
taalibe yi nga xamee ne sa 10 000 ak sa 5 000 la ñuy dajale pour gars yi séddoo te bu ñu wax dana sëriñ bi lañ ko jox bu ñu paree ñëw sëriñ bi tëju ku nekk jël sa wàll kon su ko defee tamit jar naa toog xelaat ba pare ñoom li sëriñ bi ne mënuñ koo rey kon loolu jar naa toog xelaat ñun nag borom xel yi dañuy waxal yaa ngi dégg borom xel yi ñun la ñuy waxal léegi nag Cheikh nee na di nga raw diw di nga raw diw di nga raw diw te Cheikh waxu ko loolu tam bi Cheikh toogee xam na ne li mu doon wax Cheikh waxu ko mu ne Cheikh nee na di nga mel ni diw di nga mel ni diw di nga mel ni diw est-ce que di nga raw diw ak di nga mel ni diw benn la xam na ne xëll ne moom moo doon sosal Cheikh mais Cheikh waxul loolu dégg nga wax bi de léegi nag di nga raw diw moom lu mu leen gëm loolu mooy diw mu njëkk mi mooy Cheikh keneen ki mooy Mahdi bi keneen ki mooy Isa mais xam nga problème bi li si ne mooy Cheikh bu la war a wax di nga raw diw di nga raw diw di nga raw diw comme diw mu njëkk mi moom la du la wax di nga raw diw daanaka di nga raw di nga ma raw di nga raw diw ak diw dégg nga wax bi de te boobu ba ko Cheikh di wax noonu boobu ñooñu ooteeguñu fa suñ sax cadre Cheikh bi kon Cheikh daf ne ko lii may wax boo nee ku mën a oote mën nga oo laaj ko Mor Ndiaye bi nga xam ne moo ko yóbbu te wax ne ci biir kese bi ne moom Mor Ndiaye ñu ànd dégg nga lii may wax ko fu mu nekk nga oo Mor Ndiaye nga laaj man maa oo Mor Ndiaye nga laaj ko lan la Cheikh wax parce que diw lay wax rek du wax dara leeru lan la Cheikh wax Cheikh wax ko di nga raw diw Cheikh def ne ko di nga nekk monument ci faydu bi tuyee sara xaw ma nan la ko leen ko lakkee ci tubaab noonu ma ko waxee ci tubaab da nga nekk ma ne ko lu lay firi man jaamu tubaab tuyee sara un monument de la fayda comme Thierno Ibrahima et Mor Ndiaye yooyu da nga nekk monument ci faydu bi comme Thierno Ibrahima ak Mor Ndiaye symbole daal dégg nga wax ne Thierno Ibrahima ak Mor Ndiaye xam nga loolu su ko netti woon taalibe bi duñ ci mën a génne daal mais danaan di nga raw diw di nga raw diw man du ma weer mbóot looy weer mbóot yow weer mbóot mooy si mbir mi fa ñëw ba xaye si yow lañ ko déggee weer mbóot mooy si mbir kon su ko defee loolu la leen gëmloo comme nag da leen ko gëmloo il faut mu confirmer ko moo doomu aadama ku ñeme la mu invité Cheikh ci jotaay bi au lieu que mu wax Cheikh moo demee di nga raw diw mu ne Cheikh na di nga mel diw parce que xam na ne loolu moom ñemeewu ko Cheikh moom loolu moom ñemeewu ko Cheikh moom yaa ngi léegi moo tax bi Cheikh ñëwee comme Cheikh waxoon di nga mel ni diw di nga mel ni diw di nga mel ni diw mu utilisé loolu Cheikh moo ne di nga mel ni diw di nga mel ni diw ci Cheikh a ngi toog Cheikh génn tànt bi dem mu ne Cheikh sax mu dama bañ a wóor mburu waaye Cheikh da nga raw diw la ma wax parce que xam na ne loolu la leen waxoon loolu ñettoog ci tànt pourtant seenuñ ko te man seen naa kon am na koo xam ne daa jege ba am kiiraay am ko sori xam li xew te man nekk ma si tànt ba te ña ngay sa tànt ba di yóbbu nag yaa ngi dégg mel ni supporter yoo xam ne biir orzo bu dugg nu ñuy yóbbee yàkkamtee bii te fekk orzo la wallaahi ñu ngay yóbbu ña ngay mbëkk lu nekk ñu nga cay dugg foog nga gañe leen maxi te fekk maxi bi daa tàmbale rek nga am benn orzo léegi nag comme su ko defee loolu confirmation la moo tax mu ne waxoon naa leen léegi fekk affaire bi demee noonu message bi jàll na message bi kon danoon pièce sëriñam ndax lii taale bu dëgg dana ko def sëriñ kon nag su ko defee loolu benn la léegi nag beneen bi ci togg mooy am na ko jàng discours ca jotaay ba jàng aaye bii di ko junju Cheikh mooy la gars yi Moussa yi waxoon Moussa bi nga xam ne man nag salwa muy wàcc ñu koy lekk ñu ne lan nasbira laka ata lan nasbira ala ta'amin wahid la ilaha illa fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa hadasiha wa basaliha loolu lañ def Cheikh mënatuñoo muñ benn ñam égal benn ummaat bi ñaanañu yàlla indi ñu ay sobleeg ay nangam a nangam bàyyi mu ne ko keroon la leen yàlla ala yéen a ngi jot lekk gu neex ci asamaan si ngeen di ñaan yàlla utal leen mu ne loolu mooy amul wërsëg yow ummaat bu neex bi nga xam ne Cheikh nee na ku ko xam dëgg-dëgg doo ci yokk doo ci wàññi ngay sàkku leneen looy sàkkooti majaas kon parce que xamuñu ummaat bi xamuñu mën ak salwa moo tax ñuy sàkku leneen léegi nag lu leneen alxuraan wax yu leen Moussa wax yéen da ngeen a bëgg a remplacer li gën ci li gën a bon ci li gën a yées maanaam ummaat bi Cheikh indi ngeen bëgg a remplacer
fële suuf yi kon nag wàcc leen ci suuf jugee leen fi ngeen nekkoon ci Cheikh léegi wàcc leen suuf dem leen bay moo tax bàyyi mu ne baykat moo gën a sonn. imagine ku yàlla di jox lekk waxtu bu nekk nga ne dañ la sàkku léegi nga dem ngay sa dégg nga dem am beneen lekk yoo xam ne jóge dégg nga kon foo na ne loolu ñu ngi ko wax jàpp ne dañuy pièce Cheikh fekk dégg nga yàlla ci boppam moo leen bëgg a jàngal seen taxawaay ci jotaay bi moo tax bi ñu demee ba ñu nettali wax ji may leen Cheikh tontu na rek ndax Moussa ñoom ay daggitu aaya bi leen jàng rek yaa ngi Moussa ba mu leen tontee lu mu leen tontu day wax da ngeen remplacer li gën ngeen remplacer li gën a suuf wàcc nañ suuf ñooñu ñooy ñeen mooy ñi nga xam ne weddi nañ suñu aaya yi loolu la Alxuraan wax kon ci jotaay boobu ñaari mbir yi lañ samp xam nga ni ñaari mbir yi mooy jàngale seen taxawaay te yëguñ ko dégg nga kon nag su ko defee jotaay boobu it ñu sant yàlla parce que nettali na jaar-jaaram parce que foogoon na ne jàll na imaginel koo xam ne yow bi nga ñëwee Cheikh da nga amoon mbooloo amoon alal ci li nga wax ñu nettali loolu Cheikh dégg nga da nga raw ñëpp bi foofu la génnee Cheikh ne fa nga jugee ñooñu incha allah da nga leen raw da nga am alal da nga am mbooloo jéeju ba mu ñëwee si bàyyi dafa am ay taalibe nekk xaadir bàyyi ne ko di nga amaat lépp kon di nga amaat lépp kon moom raw na ñooñu da ko Cheikh waxoon ndax gis na ko wala gisu ko. gis na ko. kon léegi lu des lu nu njukkal Cheikh. ku ne da nga am mbooloo di nga am alal te li ci gën a yéeme bi mu ñëwee taalibe mi ne ci yoon woowu dañuy ñëw këram di fa taxaw rey ko. bu xëyee fajar teel mu daw dem kër Cheikh si te SHS loolu def na ko lu mu dee ba guddi ba ñëpp tëdd ñu gunge ko mu ñëw fa lay lekkee fa lay defee lépp léegi wax bi ba guddi laax de ba guddi ba mu leer na ba gaa yi ko war a dóor ci ñibbi ne mu soog a ñëw këram ci xalifaam yàlla necca te lii nettal na ko necca ba mujj gi mu oo Cheikh téléphone wax ko yaa ngi dégg bi mu ko waxee ba Cheikh ne ko baax na toxul ba mu yàgg mu oowaat téléphone ne ko bul tox boobu la ko ñëwee ngay kii mooy xalifa yàlla te lii moo ko nettali imagine nga dem ba ab taalibe Cheikh mbooloo man la Cheikh garante la ci sa mbooloo ñu nga cay tibb di yónni ñu dem ci taalibe Cheikh di ko def yow lañ la doon def Allah ka taxoon ñëpp bala yëpp dégg nga kooku ngay yónni ay taalibe si këram pour ñu def ko yow lañ la doon def maanaam teraanga ngay ñëw na ba nga beew ba nga koy dóor ci kaw taalibe ah imagine loolu ndax yow danga xanaan nga ne war nga caa am ndam wala boo ci amee ndam est-ce que di nga ko ciblé da nga yuuxu imagine loolu koo xam ne yow toog nga weer ak lu teg soo xëyee fajar ngay daw man de wax dëgg fa dawaguma moom maa ngi sant yàlla du ma kaamel nag waaye dawaguma dégg nga wéet amatoo kenn ñu lay boole ay nit ngeen di jox wér ci yàlla ñu lay boole ay nit ngeen di jox tarbe taalibe Cheikh di la ko defal ba nga am tuuti mbooloo rek beew nga dem ba jamono ngay say taalibe di ñemee dem suñu fàttalikoon démb duñ ko def ki tax ñoom ñu ñëw ci yow muy Cheikh garante la ko ñoom ñu dem ba di ko xeexee ak taalibe Cheikh boo xam ne ba su ne bu xëyee ba ngoon jot Cheikh rek te Cheikh moom nga ne mooy sa bàyyi fu ñu koy xasee doo wax fu ñu koy inkaare doo wax say doom fu ñu koy inkaare duñu wax fu ñu koy xasee duñu wax ndax ban bàyyi moo bëgg doom ju mel noonu nga am doom mu nekk procureur wala mu nekk commandant wala mu nekk colonel wala mu jiite réew mi ñuy saaga bàyyam mënu ci dara ñuy xas bàyyam mënu ci dara bàyyam daal lu nekk ñu ngi koy def bal sax ñuy xas seexul xayri ñoo ko gënal ñu koy tànk ngir bëgg dara ci ana lu gën a yéeme loolu kon nit ki jaar nañu fàttali ko démb taalibe yi ñu fàttali seen sëriñ fii la jaar kalla inna insaan la yatqa an ra'aahu istaghna inna ila rabbika ruj'a dana dellu ci yàlla de dana dee rek bu nee yàlla bu neewul yàlla dana dee bu dee yàlla na léegi tey ngeen suul ko waaw bu dee yàlla léegi tey ngeen jullee ko suul ko mënu leen ci dara waaw ñàkk dee moo de ñàkk jull léegi moom du jaas loo gis bopp ba génn nga ñëw loo gis bopp ba rek génn nga dina ñëw
kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel lii nga wax ne nii ci kanam Cheikh dem nga ne Cheikh damaa bañ a weer waaye Cheikh mu ne ma di nga raw di xoolal booy yi ni leen di manipuler Cheikh moo wax di nga raw di yow kay bul wax tur yi garaaw mais waxal ne Cheikh moo ne ma di nga raw di waaye Cheikh moo ne ma di nga mel diw ba Cheikh dem nga ne Cheikh ma ne di nga raw diw léegi jotaay boobu kan nga koy dabaatalaat yow li nga bëggoon a lay ba léegi confirmé wu ko rek moo tax mu ne message bi jàll na mais bu ma fa newoon ne ko message bi jàll parce que li ñu daan wax mooy Cheikh moo ne di nga raw diw te bi Cheikh toogee waxoon loolu am na ñoo xam ne ñaa ngi woon ci jotaay ba ba ma leen génnelee waxtaan bi tegal leen ko yéeye leen ci dañu pourtant ne man ne maa ngi woon ci jotaay ba mais comprendre moo kon su ko defee mbir mu nekk yeete bu nekk dafa am ñu ko yàlla jegleel moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ci hadis ne islam tàmbali na ci mbooloo mu tuuti dana ca dellu ñu ne ko manil xuraba dañoo ci malaaka mu ne ñi nga xam ne dañuy defal li ñuy yàq yaakaar naa li yàq la yaa ngi dégg bu ñëwee dafa mel ni Cheikh Tiyaan nga xam ne mooy léppi bàyyi yow matee woo dara nga bëgg a yemale bàyyi sa bopp ak sëriñu Baye Niass est-ce que loolu taaree Baye bu bëgg Baye war na koo seetaan moo tax man muqaddam yi jaaxal nañ ma trop ban saaru bëgg Baye lañ def ban saaru bëgg Cheikh Tiyaan lañ def yaa ngi dégg il faut que ñu yeewu il faut que ñu yeewu te incha allah bu neexee yàlla ñoom ñëpp danañ yeewu dégg nga parce que nappaate rek moo fi newoon napp ñëpp waaye nag xanaa su ma rëccee ngeen ñeme rek xanaa su ma rëccee nag ngeen xam ne yàlla ngi dégg nga man daa am benn doole yàlla rek laa am yàlla rek laa yaakaar ragaluma ci lii ma ne ñu suul ma ci parce que gënuma Aboubacar gënuma Omar gënuma Ousmane gënuma Aliou te àddina bi dama fay gisul lu neex luy leer bëgg dund bañ a wax dëgg gisuma ko fi bu dee jabar ñoo ma dégg fene ñoo ma dàqal soxna si may wax dégg nga bu dee kër ñoo ma dégg fene àjjana ñoo ma dàqal kër yi nga gis fii bu dee oto lu mu mën a dox fii dara fi neexul dara fi neexul tey mu tàng suba mu sedd tey nga wér suba nga wér lu fi neex jàmbaar jaar day bëri jam-jam rek maa ma teel a fàttu terminaté en ligne kon ci tënk jotaay tey bi ci leen koy tënk danañ ñëwaat ci beneen jotaay in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh